أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu bokk yépp tabarakallahu di leen ziyaara bu baax a baax xam naa di dellu si waat ak yéen rek ci sunu téere maam Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa ardahu anna bihi amin. téeram bii mu tuddee riyu zamaan fi mawlidi sajidi bani adnan tabarakallahu. ñu dellu si waat rek ñi ngi yamoon ci sunu dars bi passé fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaafu duafahu fi kulli xiinin. koo xam ni dafay aajowu mooy doomu aadama bi di dem di woo koo xam ni dafa am aajo comme moom te mooy dem di sukku ci ay xërëm di leen woo comme ñoom, kooku day yudaafu duafahu fi kulli xiinin. ak doye dem googu nga xam ne moom la doye di day gën a yokk rek waaye du wàññeeku ba mukk. kon nag ñun ñi nga xam ni dañoo ñàkk kàttan, bu ñu bëggee am kàttan nañu dem ci buur bi nga xam ni moom buur bu am kàttan la te du jeexal kàttan ba mukk, muy sunu boroom subhanahu wa taala. yaakaar naa foofu la ñu yemoon. tey ñu war a déparé ci wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fi sururin wa aidun duna ayadil uyuni. nee na wa aamun at ma nga xam ni ata judduna sallallahu alayhi wa sallam da nga koy xaddam. ata judduna fiihi ca at ma alhuda jëmmi njub ga mooy sallallahu alayhi wa sallama. at ma nga xam ni ci la yonent bi juddoo. qarnul quruni ki nga xam ni mooy sangu-sang yi ay sayyidu saadaati. waaw qarnul qurun mooy sayyidu saadaati ki nga xam ni mooy sangu-sang yi. at moomee nga xam ne ci la juddoo nga ne ko loo ci wax mu ni at ma sururun mbégte la. gis nga sururun jooju moom mooy xabaru mubtada jële ji wa aamun mubtada la, sururun mooy xabar ji. kon nag da nga naan wa aamun at ma nga xam ne ata judd na fii ca at ma alhuda jëmmi njub ga mooy yonent bi, huda mooy sallallahu alayhi wa sallam. qarnul qurun mi nga xam ne mooy sangu-sang yi at mooma sururun mbégte la, at ma ci boppam mbégte la. summa shahrun topp weer wa nga xam ne ata juddu na fii ca weer wa alhuda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. qarnul quruni mi nga xam ne mooy sangu-sang yi weer woowa fii sururin moom it mi ngi ci mbégte. summa yawmun topp bés ba nga xam ne ata juddu na fii ca bés ba alhuda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. qarnul quruni ki nga xam ne mooy sangu-sang yi bés booba day fii sururin mi ngi ci mbégte. gis nga kon fii sururun ji njëkk ji wa aamun ji jëlee ca kaw moo ko moom. fii sururun ji ñaareel ji summa shahrun jee ca kaw moo ko moom. fii sururun bu ñetteel bi summa yawmun jee ca kaw moo ko moom. loolu la borom bayaan di tuddee laffun wa nashrun murattabun. dafa am lu ñuy wax laffun wa nashrun murattab, am lu ñuy wax laffun wa nashrun musawwas, am lu ñuy wax laffun wa nashrun muakkas. bii nag moom laffun wa nashrun murattab la, bi maana bi mu jëkk a tudd fii, bi mu jëkk a tudd ci suuf moom bi mu jëkk a tudd ci kaw, bi ci topp moom ba ca topp, bi ci topp moom ba ca topp, daf ko tartib, noonu la ko tartibee. loolu mooy lafun wa nasrun murattab. nga dellu si waat ni wa iidun feet la, mu dellu ca at ma, dellu ca weer wa, dellu ca bis ba. waaw da nga naan wa iidun feet wa nga xam ni ata juddu na fii ca maanaam wa aamun at ma nga xam ni ata juddu na fii ca at ma alhuda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. qarnul qurun mi nga xam ne mooy sangu-sang yi at ma day iidun feet la. suma shahrun topp weer wa nga xam ni ata judd na fii ca weer wa alhuda yonent bi qarnul quruni mi nga xam ne mooy sangu-sang yi weer wa day iidun feet la. summa yawmun topp bés ba nga xam ni ata judd na fii ca bés ba alhuda yonent bi qarnul quruni mi nga xam ne mooy sangu-sang yi bés ba day iidun feet la boo xam ne duuna ayaadil uyuni kawe na feetu mbindeef yépp, moo féete kaw feetu mbindeef yi. duuna googu bi maana ala la yor, duuna day yor bi maana ala. gis nga kon duuna ayaadil uyuni mooy kawe na feetu mbindeef yi. mbooleem doomu aadama yi
feet yi ñuy feete ci kaw suuf ba ca ëpp doole mooy at ma rasulullahi juddoo mooy weer wa rasulullahi juddoo mooy bis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo mu ni rabiun wassina fihi shahirun bi aamil fiili yawman baada nuuni rabiun mi ngi jubdu ci rabiul awwal waaw rabi ay chahru rabiul awwal ci la sallallahu alayhi wa sallama gane àddina te wolof di ko wax weeru gàmmu wassina bisu altine wassina bisu altine wassina bil qasri ay yawma lisnayn bisu altine day shahirun lu siiw la fii ci sallallahu alayhi wa sallama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam altine siiw na ci moom de siiw na loolu ci moom ndax moom daanaka léppam altine ci la ko def altine ci la juddu moom sallallahu alayhi wa sallam altine ci la ñu xar dënn ba keroog ba ñu xar dënn ba bisu altine la altine ci la ko yàlla yónni moom sallallahu alayhi wa sallam altine ci la riñaan ba muy gàddaay du jóge Makka di jëm Madina bisu altine la déparé Makka mi ngi dugg Madinatu Munawwara bisu altine juróom-ñetti fan la des ci yoon wi wa min samaniyatil ayaami jaaba ala tilkal masafati lam yattaham walam yanami fi yawmil isnayni xat kaana al xuruju kama kaana duxulu wal istinbaau fihi numi ci la ko yàlla yónni altine ci la riñaan altine ci la génn àddina moom daal léppam altine la moom sallallahu alayhi wa sallam parce que boo xoolee baatu al isnayni mooy firi ñaar bu dee ci arab waaw lisnayni mooy firi ñaar waaye lisnayni boobu ni ko arab di bindee ba tey mooy firi bisu altine ba tey gis nga kon yowmul ahad al ahad mooy firi kenn al ahadu mooy firi kenn baatu ahad boobu boo ko xoolee ba tey bésu dimanche la lay jox ndax arab dimanche al ahad lay wax mooy dimanche bu dee kenn mu ni al ahad kon suñu borom subhanahu wa taala moom mooy al ahad waaye ahad bu jàllee nag isnayni moo ci topp mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa deuxième suñu borom ginnaaw bi yàlla wéyee rek yonent bi moo ci topp moo waral mu jël ko jagleel ko bisu altine léppam altine la ko def sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wassina bisu altine shahirun lu siiw la fii ci yonent bi aamil fii li ci atum ñayya la juddu baada nuunin gannaaw juróom fukk yow man ci ay fan gannaaw ba ñu génnee ci atum ñayya at ma nga xam ni ci la abraha doon tojee ci kaaba gi ak la ko ca dal mu histoire bu gudd a gudd suñu borom subhanahu wa taala di ko nettale ci alquran baada audu billahi min alshaitan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin ma'kul moo tax Cheikh Alhaj Malik wax ca xilaas ba yaa wayla abrahatin ضلت مكيدته إذ ما يسوق فيولا قاصد الحرم وفي ألم ترى ما يشفي الصدور لمن عرى له ظمأ في علم حالهم mu topp ko ba mu jeex ba mu ca génnee ba am juróom fukki fan nee na ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina baada nuun ay juróom fukk nuun 50 la waaw wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaaxu sujuni waaw nee na wa mawliduhu juddug sallallahu alayhi wa sallama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a àddina bi mu gën a àddina bihi nekk na ca sharafun tedd nga waaw bisu juddoom nga bis bu tedd ngi noonu wa xiirun ak teraanga xiirun waaw xiirun ñu baree bare dañ koy yàq di wax xayrun léeg-léeg nga dégg ku ko jàngee noonu te fekk du xayrun mais xiirun la waaw xiirun bi kasril xaa'i al mu'jamati wa sukunil yaa'i te mooy lim ci nam ay alkaramu wal juudu wa sharafu alxiiru alkaramu wal juudu wa sharafu waaw tedd nga ak tabe ak tedd ngay askan loolu mooy baatu xiirun mooy mu ñu koy firee teraanga kon bisu yonent bi tedd nga ca waaye teraanga ma nga ca fa fi taazimi ay fa injaaxu sujuni fajug aajo addina ak alaxira fi taazimi nekk na ci màggal guddik juddug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw fa injaaxu sujuni fajug aajo addina ak alaxira fi taazimi nekk na ci màggal guddik juddug sallallahu alayhi wa sallam kon ku bëgg yàlla faj sa aajo addina ak alaxira del màggal anniversaire bi nga xam ni ci la sayyiduna muhammad
sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallama ganee woon addina moo taxoon mu waxoon ca laamiya ba ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udulu mu di kon na ngeen màggal guddig juddug yonent bi ngir sàkku tuyaaba waaye nag bu fekkee màggal ga du nekkul luy jàng di jëm ci lu xaram nag waaw baatu sujuun jamu sajanun la sajanun dégg nga sajanun nag mooy xaaja mooy firi aajo boo ko jamoo ji ñëw nekk sujuun kon fajug aajo àddina ak alaxira nekk na ci màggal guddig juddug sallallahu alayhi wa sallam mu ni ala sururul muluki laha jufulun wa najmul kufri zu naxsin mahini ñu ngi commencé nag di wax la xew ca bés ba mu ni ala yëgooma yëgal la ala dama ni ala xarfu tanbih la sururul muluki lalu buur yi lahaa ñeel na ko moom lal ya jufuulun ak nërmeelu mooy daanu ci suuf surur jamu sariir la sariir moom yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko mooy firi lal yi nga xam ni moom la buur yi tëddoon bi guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gënee àddina buur yi seen lal ya ñu tëddoon di nelaw bi ñu yeewoo fajar gi dañoo fekk lal bi nërmeelu maanaam ñoom ñoo féete woon kaw lal bi waaye dañoo ñëw fekke lal bi ci boppam féete leen kaw ñoom ñu féete ci suuf waaw jufuul mooy ak nërmeelu mi ngi jógee ci jafalahu ay iza saraahu waaw bu ko nërmeelee mooy bu fekkee daf ko daaneel nee na keroog bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam juddoo loolu am na ca bés ba wa najmul kufri bidiwu kéefër ci boppam bu fekkoon bidiw la ñu ni bidiw ba day zu naxsin borom gaaf la gaaf naxsin ay su'min mahinin buy aji doye di waaw kéefër day bu fekkoon ab bidiw la ñu ni bidiw boobu day bu fekkee day ñu ni bidiw boobu bidiw bu doyee dee ngi noonu ndax bu génnee rek day boo ñu xam ne at moom atum gaaf lay doon atum bekkoor lay doon atum lépp lay doon kon li bëgg a wax mooy kéefër ci boppam mi ngi ci danger keroog bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo baatu muhin mi ngi jóge ci al ihanatu bi firi doyadi waaw alaa yëguma yëgal la sururul muluki lalu buur ya mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àddina buur yi seen lal ya ñu tëddoon lal ya day lahaa ñeel na ko jufuulun ak nërmeelu wa najmul kufri bidiwu kéefër moom day zu naxsin borom gaaf la mahinin buy aji doyadi wa naazaati tuyuuru kaza wuxuusun li xannaanin yakunu rida alqatini nee na wa naazaat xëccoona at tuyuuru picc yi ci boppam ña ngay xëccoo kaza ne ko noonu wuxuusun njaay àll yi lu tax li xannaanin ngir aji lewet waaw li xannaanin ay li atuufin dégg nga baatu xannaan mi ngi jógee ci xanna yaxinnu ila shay ay atafa alayhi ay li atuufin yakfiluhu waaw picc yi ci boppam ñu ngi xëccoo njanaaw yi di xëccoo pour lan pour aji lewet yoo xam ne yakunu dana nekk ridal qatiini ngërëmal aji dëkkaaleem waaw baatu ridal qatiin min idafati sifati ila al mawsuufi dañoo jël sifa bi laafal ko mawsuuf bi ay li atuufin yakunu xaadiman mardiyan lahu sallallahu alayhi wa sallama waaw li qatiini la ñeel aji dëkkaale ridan ku ñu gërëm koo xam ni dëkkaale bu baax lay doon bu ñu gërëm lay doon pour mu yar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dégg nga nee na loolu nag njanaaw yeeg picc njaay àll yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi gaynde yeeg segg yi loolu ñoom ñëpp ñoom ñoo ko doon xëccoo pour lan pour ñu jox sallallahu alayhi wa sallama aji yar joo xam ni day ku tedd lay doon koo xam ni képp ku dëkk ak moom da nga ko gërëm lisaanul qadri qad naadaa jihaaran bihi ixtussat xadimatuna biduni nee na waaye nag lisaanul qadri lammiñu dogal te mooy dogalu yàlla ci boppam bu fekkoon am na lammiñ xam naa sax nekkul lisaanu xaqiqa waaye lisaanul xaal lay doon lisaanu xaalam qad naadaa woote na jihaaran ci lu bir daan ni ixtussat jagleel nañu xalimatuna sunu xalima ma te mooy xalimatu saadiya
jagleel nañ ko bihi ci yar gi mu nar a yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nampal gi mu nar a nampal Seydina Muhammad moom day jagleel nañ ko biduunin ay min qablu ca bu njëkk biduuni ca bu njëkk maanaam lu jiitu ca azal la suñ borom subhanahu wa taala digaloon ni bu sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci kaw suuf jigéen ju ni wax xalimatu saadiya ndaw soo xam ni ndaw su ñàkk lool xeebu lool waaye la muy ñàkk-ñàkk la muy xeebu moom la suñu borom subhanahu wa taala dogal pour mu war a yar sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nampal ko waaw biduni ay min qablu waaw bu ko defee kon tabarakallahu mbokk yi dafa mel ni foofu la dars bi yam ñi ngi yam foofu rek ba beneen yoon insha allahu taala lépp lu ci jub rek ñu xam ni ci borom bi la lu ci jub dëng nag ñu xam ni ci ndongo daara la rek bu nekk ci daara ji di liifantu nga xam ni daanaka feregul ijji tabarakallahu nga xam ni bu defee njuumte mu ne si ne ko koo jéggal ndax ndongo daarul feregul ijji moom bu defee njuumte dañ koy comprendre tabarakallah ñi ngi jéggalu ci kàddu yu baax a baax ngeen bal ñu àq wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم